am mbégte topp site internet bu mag bi di xibaari réew mi tey ji nag ñu ñëw fii ci Touba Xayra ci kër Soxna Saytawa Diop nekk ci waajur dongo yi mu am bis boo xam ni bu am solo bi mu amal tey muy togg ay ndogu di ko jëmale ci daara ji te bokk kook ay mbokkam ak i xaritam ak i mbokki jegeñaaleem ak i mbokki ndeyi daaraam ku ci mel ni soxna Ummi Fay ak ku ci mel ni soxna Awa Ñing ak ku ci mel ni soxna Léemuloo ak ku ci mel ni soxna Anta Mbeng mi nga xam ni mooy Baay Faalu mboolem waajuru dongo yëpp doon nit koo xam ne wax dëgg yàlla fu ndaje am moom it mooy yor wàllu majaan mi kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fii nag ci Touba Xayra ci kër Soxna Saytawa Diop ñu ànd koog mboolem sëriñu daara yëpp ki nga xamante ne moo jiite xale la bi nga xam ni moo nekk ci diggante bi muy diggante Daaru Marnaan ak Xayra muy Serigne Saliou Gueye di nit ku yoo xam ni yaakaar naa kun xam ci Xayra la ndax ku waa Xayra nawlo la waaye ku waa Xayra bàyyi xel la doy na ci nawloo mooy jàkka ji nga xamante ni moom lañ taxaw ci Xayra moo nekk imam ba tey jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Xayra moo nekk imam ba tey xale yi nekk ci biir Xayra bëri na ñoo xam ne moo leen xamal seen borom jàngal leen téere bu tedd bi muy Serigne Saliou Gueye soxna Marema moom it doon jàmbaar lool ci ndeyi daara ji kon xam naa suñu demee ba ci kanam incha allahu rabi du ñàkk ay kàddu yu bàyyi ko ci Serigne Saliou bàyyi ko ci soxna yi nga xam ne ñoo doon def liggéey bi ci soxna Marème Jaxate wala soxna Saytawa wala comme ci maa doon rek incha allahu rabi maa teelee kàddoom kon xibaar réew mi ba ci kanam incha allah. Serigne Saliou tey la nga gis bi nga ñëwee ci kër soxna Saytawa Diop ñu war doote bis mag bi taxawal ay ndogu jëmale ci mbooleem daara yi nga xamante ni dafa war a xayr ak leen ci daara ma comme ni ko suñu Ousmane laajee muy tey ji di bis bu am solo boo xam ne dañ koo jagleel daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Xayra ak yeneen i barab muy soxna yi nga xam ne ñoo féete fii ci Xayra ànd ko yeneen i soxna diggante Daarul Mannaan ak Daarul Minnan ak Daarul Xuddus ñu dajee fii ci Xayra ci kër Soxna Saytawa Diop moom mi nga xam ne moo jiite ndey daara yi féete Xayra ñu ànd organiser ay ndog yu am solo ngir jagleel ko daara alquran yi nekk fii ci Xayra ak yeneen i barab loolu moo waral tey daje bu am solo bii muy la am solo nag ndax ku gis liñ def fii nga xam ne sonn nañ ci lool financé nañ ci ndax lu ëpp téeméeri junni financé nañ ko ci ngir rek bégal donga yi nga xam ne ñoo jàng alquranul karim muy la am solo nag ndax day taxawaayu sarxe te ku ne xam ne sarxe lu am solo la ci lislaam waaye nag rawatina def ko ci weeru koor ndax lépp looy def ci lu baax jamono boo ko defee mu baax waaye nag boo ko defee ci weeru koor tuyaaba ji day gën a rëy dañ koy gën a ful kon ñoom wax dëgg yàlla rek moo leen mën a fay muy jëf ju am solo joo xam ne liggéeyal nañ ko lislaam waaye liggéeyal ko jullit ñëpp waaye liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ne ku ko xam diggam ak alquran xam diggam ak ñi nga xam ne ñooy jàng alquranul karim ci teraange yim leen daan defal ak sonn gu mu daan sonn ci ñoom kon képp koo xam ne yaa ngi sonn ci ñoom ngir bëgg ñu mën a am luñ dëgërloo ba mën a jàng alquran ne la wóor ne yaa ngi liggéeyal yàlla waaye yaa ngi liggéeyal islam ndax donge bi moom dëgg la alquran lay jàng ki koy jàngal la mu yittewoo mooy jàngal ko waaye nag aajo woon ak cet aajo woon a dund bu baax kon ñoom daa mel ni ñu ngi participer ci ñaar yi nga xam ne mooy tax am njàng mën a sotti te mooy ak setam ndax ñi ngi fóotal donge yi waaye ñi ngi leen di toggal ay ñam di leen ko yót te li ngeen fi gis tey firnde la ci kon ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fay leen ngën ji fay ci li mu diggee ci ki nga xam ne dafa jël aw ñaqam wala alalam def ko ci yoonu yàlla te lii moom budul yoonu yàlla dara du doon yoonu yàlla te mooy jël sa alal ju la lew domm nga financé ci xaalis bu bëree bëri def ko ci ay ñam yut ko daare alquran yi loolu jàpp naa ne budul yoonu yàlla dana jafe lool kon ñi ngi ñaan sunu borom mu fay leen ci ngën ji fay sonn nañ ci lool di sant bu baax mboolem soxna yëpp tàmbalee ko ci soxna Saytawa mi nga xam ne ci moom lañ ko defee tey ak ñoom soxna Ummu Kalsoom Fay ak soxna maam Marema ñoom ñi ngi ko àndal ñëpp wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool ndax ñoom àgg nañ ci sax am na ci ñoo xam ne ku mel ni soxna Ummi Kalsoom moom bés bu set la koy def fee mu dëkkee bés bu set lay toggal donge yi di leen yóbbul ndogu diiru weeru koor soxna yi def lii tey seen pas-pas ak seen yéene mooy loolu am nañ pas-pas ak yéene bu leen ko yàlla man loo weeru koor bu jot
buñ umee koor ba keroog ñuy wori bés bu set ñu toggal daara yi dend ak ñoom loolu moom seen pas-pas la kon ñi ngi ci woo ñëpp ko képp koo xam ne bëgg nga lu baax wala bëgg ngaa liggéeyal yàlla wala bëgg ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquran nga yëg ne li ab tool la boo xam ne boo ci jiyee dana sax tey da nga ko jariñoo insha allahu te mooy nga def ko ci alquranul karim kon képp ku leen ci mën a jàppale ndax ñoom kat lii ñu dajale tey lu mat téeméeri junni ak lu topp def ko ci ay ndogu seen man-mani bopp képp la seen man-mani bopp la te dëkk bi am na ñoo xam ne yàlla dénk na leen man-man kon nañ yëg ne ab tool a ngi nii boo xam ne buñ ci defee seen man-man sunu borom dana ko nangu te dana leen ci fay aw yiw kon ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo waa quartier bi di ci woo képp koo xam ne rek bëgg nga lu baax nga yëg ne ab tool a ngi nii boo xam ne képp ku ci def sa bopp nga defal. kon ma doon jaxatee ñu lay laaj gis bi ngeen doon taxawal tey lan mooy sabab bi ak yan ngeen ci yëg ñu ko defee. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Ousmane bis bii nag li ko waral mooy ndey daara yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci département de Mbacké aju ci association ndey daara nationale ñoom seen taxawaay nekk ci jàppale donga daara yi doon seen yaay fóote leen fépp koo xam ne waajur war na leen faa féete ci di leen toppatoo di leen jox ñuy lekk di leen setal di fóot seen yére di xool tam seen wérgu yaram ak seen santé ci biir loolu nag moo waral ñu gis ne heure bu Ramadan ñëwee dañuy gis ne nit ñi dañuy guddee reer te gis nañ ne donga daara yi dañuy yalwaan ba yenn waxtu yi te xale yi duñu mën loolu ci yenn doo toog di jàng ba pare bëgg a toog ba yenn waxtu yi te fekk duñu reeragum ci loolu nag la ndey daara yi gise ne bés bu nekk moom seen wàll ci donga daara du deñ waaye nag dafa rawati weeru koor ci jàppale donga yi di leen toggal ay ndogu di leen ko jox ngir lépp rek seenum njàng ñu gën a mën a nekk ci condition ñiy jàngee aussi tamit yalwaan mu guddee mi tamit ñu éviter ko ndax ku nekk xam na ni yenn guddi yi wóorut léeg-léeg xale yi di nelaw ci yenn bërëb yi wala yenn buntu kër yi loolu tamit warul loolu mooy taxawaayu ndey daara yi nga xam ne looloo tax ñu taxawal bis bi weer bi heure bu ñëwee ñu ciy togg ndogu donga daara yi ni nga xamante it noonu lañ koy amalee tamit mooy ne duñ ko tàmbalee daan nañ def semaine ba semaine waaye léegi ay bis bi nekk dinañ togg ci alxames bi togg ci talaata ji waaye tamit dinañ dem ci benn quartier toggee foofa yeneen cellule ñëw daje fa ak yeneen ndey daara yi ñu toggee foofa bu ko defee tamit tibbal donga yi noonu daal noonu lañ koy doxee bu ëllëgee ñu demaat ci yeneen ngir tamit gën a yaatal liggéey bi ñëpp gën a xam liggéey bi loolu noonu lañ koy doxale loolu ma dem ñu lay delluwaat di la sant di la gërëm di wax liggéey bu liggéey rek bi ngeen liggéey ñaata ngeen ko defagul ak ba ñu ko tàmbalee yaakaar wala yàggul. waaw liggéey bi moom dëgg la biñ ko tàmbalee yàggul ndax daaw lañ ko tàmbale donte kon nag ndey daara yi moom toggal donga daara ci weeru koor yàgg na fi ndax naka jekk kenn ku ci nekk fa nga féete yaa ngi koy def di toggal donga yi nga xamante ne ñoo nekk ci sa wet di leen toggal waaye bii nag dafa nekk beneen liggéey spécial boo xam ne dafa féete kaw yeneen liggéey yëpp ndax dañoo gis mbooloo moom lu ñu gën a boole seen doole gën a ànd rek la seen i mën-mën di gën a yokku ba tax na bi ñu gisee ne bi ñu gënee booloo gën a ànd gën a boole suñuy mën-mën seen i participation yi gën a yokk mu gën a yaatu li ñu mën ba ñuy benn mënuñu ko woon kon nag mbooloo mooy doole te ndey daara ku nekk xam ne ni yàgg naa am mais nag association bi dafa jóg ngir lëkkale ndey daara ci Sénégal yëpp nekk niveau national waaye fii tamit ci département bi tamit ñu lëkkale mboolem ndey daara ci département bi ñu àndandoo doon benn say di yëkkateendoo di teegandoo di boole seen alal ak seen mën-mën lépp di ko def ci daara ak doomu daara. ba tey soxna Mariam yéen ndey daara yi ci ndaje rek ngeen yam wala yéen a ngi fóotal donga yi wala fóotal leen donga yi ba tey ñu lay laaj ñu bëgg a xam ba xam lan mooy seen mbébét ci kanam yéen ndey daara yi. waaw ndey daara yi moom yamuñu ci lii rek ni ma la ko waxee woon togg yi yemul ci weeru koor rek ñu ngi toggal donga yi waxtu ci nekk di leen toppatoo fóot mi tamit ndey daara yi ay cellule la ñu def cellule bu ci nekk da ngaa aju ci benn gox di fa liggéeyal daara yi nga féete daara yu ci nekk am ay ndey daara yu fa féete di fóotal donga daara yi waaw fóot mi moom dëgg yàlla macha allah yaatu na ñu ngi fóotal donga yi di leen toppatoo am nañu tamit yeneen i mébét ca kaw ndax bëgg nañ tamit incha allah fóot mi du yam rek suñu daje di fóot wala di tegi ay paan wala bëgg nañ ay machine yoo xam ne dañ ko installé ci gox yi ak goxaan yi bu gën a yombal fóot mi ci ndey daara yi te gis nañ ne li ci ëpp ay mag la ñuy doon te tamit léeg-léeg di sumb di fóot du leen yomb waaye loolu yëpp tamit bokk na ci suñu mébét waaye yi ñu def tamit ci Ramadan
bokk na ci suñu mébét ñu am ay waañ ci gox yi yoo xamante ne day togg bis bu set te bu Ramadan ñëwee amul jël dañuy togg bis bu set loolu yëpp tamit bokk na ci suñuy mébét. taxawal ni nag mooy soxna Oumy Faye moom it bokk ci nday daara yi bokk ci njiit yi taxaw ni moo ci dugal soxna Saytawa Diop mi. maaleykum wa rahmatullah mbokk nday daara yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñu yàgg ci ginnaawam te wér di am kontaante loolu ci suñu bisu tey bii nga xam ni mooy suñu mujjantal ci weer wi ñu nekk di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dimbali ñu tasale ñu tawfeexi sëriñ bi ba bu déwénee ñu koy togg bis bu set ndax suñu itte yëpp mooy xale yi daara yi ndax dem ba koor gi xale bu woor ba ngoon jot ŋàbbu potam di yalwaan café ak mburu dem ba minuit jot mu bëgg a àndaat ak xale yi di wër kër gu nekk mu dugg fa yalwaan dafa métti ndax nit ñi ku ne xam na ni koor 1 heure la ñuy yekk reer minuit la ñuy yekk reer loolu nag suñu yaram daw ci ndax xale yi ñoo leen jur ñu ne kon nag nañ fas yéene di toggal xale yi ba nga xam ne nii bu ñu dogee rek mën a toog reer loolu moo tax ñuy togg reer yi tey togg nañ ko ñeenti yoon ci weer wi bu ci ne togg nañ lu mat fanweeri booli yu tegal wala daanaka ñeent fukki booli di ko séddale daara yi ñu am ci mbégte loolu nag di ñaan ñu am tawfeexu sëriñ bi ba boo léegi chaque jour lay doon ñu ànd ko soxna Saytawa mi tey ak soxna Léemu Lo ak ndey daara yëpp ñëpp a ngi ne teew ñoom ñëpp ak soxna Mati Fall ñoom ñëpp a ngi ne teew fi lañ yendu kenn ku nekk indi sa xéewal yu bari ñëw joxe fi ba yàlla def ñu togg ba togg sotti tey daanaka am na ñeent fukki booli yoo xam ne séddale nañ ko daara ñu ciy kontaan di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dimbali ñu bu baax a baax a baax may ñu xéewal bañ gën a mën a liggéeyal alxuraan ndax kat weer wu tedd wii ci la suñu borom tabaaraka wa taala wàccee woon alxuraan xale yi tuut tànk yi di ko jàng nga xam ne bu suñu borom boolewul suuf seen ndox mi xale yu ndaw yi di jàng alxuraan moo tax kon nag ñu war cee téye bu baax a baax te weer yi moo ci raw ñu war a bégal xale yi ñu leen war a noosal lañ ndax weer wu tedd wi nga xam ne mooy ngën ji weer sa borom def ko buuru weer yi ci la wàcce woon alxuraan comme ci la ko wàcce woon nag xale yi koy jàng war nañu taxaw bu baax a baax te dëkk bi nag borom bi mu koy sañ ci jàng ak jàngale doo nga taxoon ma di ko sañ kon ku fi nekk di jàng ak jàngale moom nga fi dëkkal ku fi nekk di dimbale jàngalekat yi ak jàngkat yi itam ñoom nga fi dëkk moom nga fi dëkkal kon jigéen ñi ñun li ñu war a taxawee ci daara yi nañ ci góorgóorlu baax ndax daara ñetti solution rek la xiif lekk feebar faju tilim set te jigéen ñi mën nañ ko kon nañ fexe ba xale yi buñ xiifee nañ lekk nañ fexe ba xale yi buñ tilimee nañ set nañ fexe ba xale yi buñ feebaree nañ faju te loolu li koy def rek mooy àndandoo di boole sunu dërëm ak sunu ñaar dërëm bu ko defee bu xale bi amee ordonnance ñu mën ko cee jënd bu feebaree ñu mën ko cee faj bu tilimee ñu mën ko cee fóotal bu xiifee ñu mën ko cee jox mu lekk ndax jigéen ñi ñooy togg bu dee ku togg ku ne tibbal ab dongo benn dongo du taxaw ci buntu kër di yalwaan te li gën a ruslu mooy alxuraan laa gëm Touba Mbacké gii laa dëkk borom sanc ko ngir alxuraan benn xale ŋàbb potam yalwaan fukki kër door a regg loolu ñaaw na ci derub jullit kon nañ ci taxaw ba nga xam ne nii xale yi dootuñ ŋàbb pot di yalwaan ndax réew mi dafa changé ni changé tabax yi changé yëre yi moo war a changé daara yi kon daara ju nekk war nañoo mën a am xéwal yu baax di ko fa yóbbu gone yi di ko lekk ba duñ mën a taxawaadu ci mbedd yi ak ŋàbb ay pot di yalwaan loolu daal nañ ci doon duggee ñuy sant ñëpp nag taxawaayu ndey daara yëpp rafet na yàlla nañ ko téewee déwén yi bëree bëri te yàlla may ñu xéwal bu ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ci barke alxuraanal karim ñu ngi bég ci ñëpp soxna Saytawa ñu ngi lay sant bu baax a baax sa taxawaay rafet na tey ku ne gis na sa liggéey waaye yal na la yàlla fay ci barke alxuraanal karim daraja weer wu tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu topp site internet bëgg bi di xibaari réew mi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba Xayra tey ñëwoon ci kër soxna Saytawa Diop ci ndogu yi nga xam ni dañ ko doon taxawee di ko jëmale ci mbooleem ndonga daara yi nga xamante ni ñoo yeewoo ci diwaanu Xayra ak lenn ci Daaru Marnaan ak lenn ci Daarul Minan soxna Saytawa Diop nag ànd koog soxna Leem ak soxna Oumy Kalsoom ak soxna Marème ak soxna Awa Ñing ak soxna Anta Mbeng Baye Fallou ndey daara yi ak soxna Ndogo mi nga xamante ni mooy géwlub daara yi bu ko defee ak soxna Fàññang ak mbooleem mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi tey jii fii ci kër soxna Saytawa Diop soxna Saytawa Diop nag jël ay kàddoom dénk ñu ko mu mën a jëm ci mbooleem mbokki taalib yi nga xam ni ñoo ko wuy soon tey ci bis bu rëy bii kàddu yéen na ci jiital nag wasilaam Cheikh Mouhamadul Basir moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou mu Cheikh Mouhamadou Fadal mu Cheikhul Khadim bu jugee ci Cheikh Mouhamadou Basir bi ci teg borom këram bi nga xam ni mooy Serigne Matar Diop ak mbooleem ñim jaboote ñi mbokk Serigne Mourou Mame Diop muy ay rakam ak i doomam ak i gorom ñoom ñëpp soxna Saytawa Diop mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ndax wax na ni bu fekkante ni dem na ba ñemee ndey daara wala mu ñemee taxaw dara di ko taxaw l'islam sëñ Matar moo ko ci jàppale ba loolee mën koo am nee na kon mi ngi sant mbooleem ku suñu borom dogal nga ñëw tey ci liggéey bi nga xam ni ñoom la leen liggéeyal ndey daara yi di sant bu baax di gërëm
tey ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Bassir kenn ku nekk ko di def sa dërëm ba nga ci def yàlla na ko suñu borom ful te yokkal la ko defal la koy tiyaaba kenn ku nekk jéego yi ñëwee ak jéego yi ngay delloo yàlla dafa ngërëmu Sëñ Tuubaa ndax ku ne xam na ni suba ba léegi tey koor gi tàng na taal yi métti na waaye bàyyi nañ seen yitte bàyyi seen lépp ñëw taxawu ba togg yi jaar ni mu war a jaar mel ni mu war a jaar soxna say tawa Jóob wax ni xolam sedd na guy xelam it dal na bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ni mi ngi koy liggéey l'islam di ko liggéeyal ndey daara ndax nee na mbir mi da cee nekk waaye ay bokkam bàyyiwuñ ko ci mu wéet ay dëkkandoom bàyyiwuñ ko ci mu wéet ay xaritam bàyyiwuñ ko ci mu wéet ay soppeem bàyyiwuñ ko ci mu wéet kon mu mel ni ñu bàyyi xel ci bu baax ni mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci daraje Cheikh Mouhamadou Bassir yàlla nañ ko teewaat na gën déwén te bu déwénee yàlla na dàq ren ci barke Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul soxna say tawa Jóob daan ambal na ñëpp yiw ambal na ñëpp cofeel ambal na ñëpp mbégte ambal na ñëpp ak cant ambal na ñëpp ngërëm ndax li rëy na lool ndax kenn mënul dara kenn koo gis mu mën dara rek mbooloo moo ko dooleel ba mu mën loolee kon yéen ñi nga xam ne yéen ko bu dooleel ba mu mën lii mi ngi leen sant mi ngi leen di gërëm te di leen karaame Cheikh Mouhamadou Bassir mii sëriñu sëriñam ci suñu borom faj aajo yëpp yéen site internet bu mag bii nag